non patriote yi ñoo xobee patriote yi ñoo xobee patriote yi ñoo xobee nisaan gàmmu sëñ Soasi bi li mu wax ci président Ousmane Sonko ñu baree ma ko yónnee ñu ngi ma ko yónnee fii sama TikTok yónnee ma ko sama yam sama numéro WhatsApp ñu ngi ma ko yónnee mais leen rek la am pour wax ci leen rek la am pour wax ci ñun patriote des fois il faut ñu accepter critique te avancer critique il faut ñu koy accepter des fois te avancer sëñ Moustapha Sy bëgg président Ousmane Sonko moo tax mu waxee nii bëgg président Ousmane Sonko ñun gënuñu koo bëgg président Ousmane Sonko du ko bëgg gàmm ci daaw heure bii nii président Ousmane Sonko la gàmmul te jamono yooyu noonu président Ousmane Sonko bi ci kaso bi parti bu rëy la ko jagleel wax ci moom parti bu rëy la ko jagleel ba menacer Macky Sall parce que daf ko bëgg xeexul ak ñun de yónneewuñu xeer de non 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 kilifa yi lay waxal te kilifa yi nañ ko dégg rétablir lii xamul lu xew mais nañ ko rétablir le plus rapidement loolu mooy dëgg nañ bàyyi lu ñëw rek ñu def défensive gis naa benn ou deux boy yu jéem a tontu mais non loolu erreur gënu ko rëy PUR ils étaient là pendant les moments les plus difficiles waa PUR ñu ngi fi moment yi ñu gën a méttee gën a tar waa PUR ñu ngi ànd ak ñun niñ bëggee sëñ Moustapha Sy noonu la waa PUR ñi toogoon foofu noonu lañ bëggee président Ousmane Sonko loolu mooy dëgg kilifa yi nag du ñàkk xam lu xew ci kaw ñun tuuti nañ pour xam ko mais li ma leen mën a leeral mooy waa PUR yi toogoon foofu ñi toogoon foofu ci tànt bi ñun niñ bëggee président Ousmane Sonko noonu lañ ko bëggee te ñun ñoom ni ñu bëggee sëñ Moustapha Sy ñun noonu lañ bëggee sëñ Moustapha Sy moo tax sëñ Moustapha Sy rek moo mën a attaqué ni président Ousmane Sonko ñun ñu sësu ci miir bi jaaxle parce que ñun dañ ko bëgg président Ousmane Sonko militant bi moom ñu ne fa moom taalibe mi bëgg président Ousmane Sonko bëgg ko moom moo tax ñun ni ñu nekkee mal à l'aise noonu la taalibe mi ñi toog foofu nekkee mal à l'aise parce que PUR ak Pastef amul lu nguuru Macky Sall deful pour jaxase leen tey ji moom seen xol sedd na amul lu ñu deful jël nañ sax ay profil présidence profil def fi profil sëñ Moustapha Sy def fi profil Ousmane Sonko di saaga def lu nekk ci internet bi pour jaxase ñu te mënuñu ko donc ak lu munti am PUR ils étaient là assemblée nationale dem nañ ba seen ay député dugg ci kaso ci xeex dem nañ ba am ñoo xam te ni war nañ Yewwi Askan Wi terewul waa PUR ñoom ñi ngi fi dem na sëñ Moustapha Sy dem na daaw ba mel ni lu xaw a sax menacé Barthélémy Dias ci yenn affaires yi ndax Pastef donc ak lu munti am te sëñ bi xam nañ ko du nëbb ay wax li bëgg a wax da koy wax lu ko naqari da koy wax donc président Ousmane Sonko ñun dañ koy ñaan ak président Diomaye lii ñu rétablir que même bu ñu àndul élection législative PUR mun nañ ànd ak ñoom ci leneen ak leneen parce que ñun ak ñoom dañoo nduroo ci lu bari ba nduroo ay couleur lii warul doon demee nii man je bien aimé gis président Ousmane Sonko ci tànt bi mais nag kenn xamul parce que niveau d'information yi xamuñu mais daal toute façon li may wax patriote yi mooy bii bàyyi leen kilifa yi lijjanti ko te ngeen continuer bu fi kenn nekk naan dafay riposter naan day wax lii wala wax yenn wax yi sëñ Moustapha Sy on amuñu dara luñ ko wax amuñu ko ñun dañ ko bëgg te muy dëgg dañ ko bëgg googu dafay sax dafay continuer mais ñi toogoon foofu nekk ay taalibam dañu bëgg président Ousmane Sonko loolu mooy dëgg PUR ñun ak ñoom nii la donc kilifa yi nañ rétablir lii et on avance et on accepte les critiques mënuñu lu ñëw rek ñu taxaw ci défense on accepte les critiques dégg li mu wax dégg nañ ko et que les kilifa yi jël seeni responsabilités et on avance man moom xalaat boobu laa ci am di ñaanal ñëpp nekk